kon li ci topp mooy wax suñu boroom wali rabbika fasbir. suñu boroom mi ngi digal yonentem bi sallallahu alayhi wa sallam nan ko na nga muñ ngir sa jëmmi boroom, na nga muñ ngir yàlla. muñ dafa nekk jikko joo xamee ne képp ku bëgg a sottal dara soo àndut ak muñ rek doo sottal dara. muñ keneen ku nekk war ngaa muñ, rawatina nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne moom moo war a taxawal lislaam woo nit ñi ci diine. lu nekk den war na ko cee daj, yàlla nag mi ngi koy muñ loo na muñ. te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ci xadis ne maa uzitu ahadun ma uziya ahadun fillahi mithla ma uzitu. mooy amul kenn koo xam ne daj nga ci yoonu yàlla li ma ci daj. maanaam moom yonent bi lim daj ci yoonu yàlla ci ay coono ak i mettit ak i tiis amul kenn koo xam ne daj nga ko. kon nañ xam ne ci saayir liñ fi feeñ ci kaw ni suñu jàng histoire yonent bi ak liñ ñu ciy nettali bu mu tax ñu jàpp ne am na kenn koo xam ne yaa gën a daj yonent bi ab coono, wala am na kenn koo xam ne yaa ko gën a sonn. ndax am na sax ñoo xamee ne coono yi ñu daj ci lislaam mooy dañ cee seen bakkan rey nañ leen ngir diine. am na ñu ci daj yeneen coono yu méttee métti, waaye coono yooyu yëpp rek bu mu tax ñu jàpp ne am na ku gën a sonn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ndax moom moo wax ne amul kenn koo xamee ne gën nga koo sonn ci yoonu yàlla, te moom lu mu wax dëgg la. kon ñi xam li mu wax ak ñàkk koo xam moo fi nekk, waaye nag teewut dañ ko war a gëm, xam ne li mu wax mooy dëgg. ndax wa maa yantiqu anil hawa, lépp lu mu wax dëgg la. kon ñu xam ne muñ ay façon muñ la, ay xeet la. ndax dañoo wax muñ as-sabru ala taa, mooy da ngay muñ ngir mën a jaamu yàlla, def li la yàlla sant. ak as-sabru anil maasiya, muñ ngir mën a bàyyi li la yàlla tere. ak as-sabru ala al masaib, muñ musiba yi lay dal ak natt yi la yàlla di teg ci àdduna. xam nañ ne bala ngaa mën a jaamu yàlla, def li la yàlla sant, faaw nga nangoo muñ. ndax lu mel ne julli yombut, ak muñ dëgg mooy tax nit ki mën a sàmmonte waxtu julli yi, waxtu jotul nga dem jàpp julli. lu mel ne naafile guddi itam bàyyi say nelaw, loolu muñ mooy tax nga man ko. lu mel ne koor tamit muñ mooy tax nga mën a jàmmaloo xiif bi ak mar bi ak mboolem bànneex yi ñu lay tere soo waree, waaye soo muñu doo ko man. naka noonu saraxe mi la lislaam di digal, jël sa alal joxe, te alal bakkan dafa bëgg alal, nit dafa bëgg alal, loolu ak muñ mooy tax nga man ko. naka noonu jihaad, xeex ci yoonu yàlla, nga xam ne sa bakkan mën na cee des, muñ mooy tax nit ki mën koo def. kon daal ñu xam ne mbooleem lu baax, mbooleem xeeti jaamu yàlla yi ak day laaj ak muñ. am na sax boroom xam-xam yi wax ne muñ moom mooy nisful iman, mooy xaaju ngëm yàlla. ngëm yàlla daal su nekkee ñaari xaaj, muñ mooy benn xaaj bi, ndax mooy mën a tax ngay mën a def liñ la sant lépp. ñaare ba it mooy muñ bàyyi li la yàlla tere, ak muñ mooy tax nga man ko. ndax bakkan dafa bëgg bànneex, dafa bëgg noflaay, dafa bëgg lu neex. fekkee nangoo muñ li la yàlla di tere, doo ko nangoo bàyyi, mooy waral ñii di def yenn bàkkaar yi yu bari. ñàkk muñ rek moo ko waral, waaye suñu muñoon dinañ ko mën a bàyyi. seetal jëmm ji nga xam ne dafa topp bànneexam ba tax muy dem di njaalo, wala topp bànneexam ba tax muy naan sàngara, wala topp bànneexam ba tax muy nax nit ñi, di trian, di lekk alal nit ñi. yooyu yëpp ñàkk muñ, waaye pour nga mën a bàyyi li la yàlla tere faaw da ngay nangoo muñ. kon nañ xam ne suñu borom mi ngi wax ci alquran ne wa amma man xaafa maqaama rabbi wa naha nafsa anil hawa fa inna al jannata hiya al mawa. mooy ki ragal yàlla, tere bakkanam bànneex bu yàlla di tere, bànneex bu xaraam nga tere ko sa bakkan, kooku mooy kii yàlla di yóbbu àjjana. kon daal muñ bàyyi li la yàlla tere day bokk na ci lii tax yàlla yóbbu la àjjana. waaye topp sa bànneex, topp sa bakkan, ñàkk muñ di def yàlla tere, kon loolu day tax bokk nañ ci liy tax nit ki yàlla ko yóbbu ko sawara. yàlla ñu ci yàlla boole musal. ndax suñu borom wax ne fa amma man taxa wa athara al xayata dunia fa inna al jahima hiya al mawa. wala xiyaasu billah, yàlla ci yàlla boole musal. kon topp sa bànneex, topp sa bakkan mën naa yóbbu nit ki sawara. kon ñetteelu muñ gi ñu xam ne mooy muñ dogali yàlla yi, li la yàlla di teg ci ay nattu ak ci ay musiba nga nanga koo muñ. ndax suñu borom waxoon na ci alquran ne wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi
waljuuci wa naqsin min al amwaali wal anfusi walthamarat wa bashiri alsabirin alladina ida asaabathum musiba qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. kon suñu borom moo ñu xamaloon ci alxuraan ne dinañu nattu ci ab tiitaange nga xam ne ñàkk karange guy am ak xiif bekkoor, nit ñi duñu am luñ jëfandikoo wala alal ji wàññeeku jekki-jekki perte ñàkk lu bari ci sa alal, wala di faatule sa njaboot di dem, wala bay ba yaakaar ne yaa ci nekk lépp yàqu. Yooyu yëpp suñ borom moo waxoon ci alxuraan dinañu teg xeeti natt yooyu. kon nag lim ci teg mooy wa bashiri sabirin. kon na nga bégal muñkat yi muñkat yi nga xamee ne musiba mu leen dal dañuy wax ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. inna lillahi wa inna ilayhi rajiun nag dañ ko baaxoo di wax su nit faatoo rek, waaye lépp lu la dal ci musiba rek day jaadu ci yow, day rafet ci yow, lislaam day sàkku ci yow nga wax ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. mooy nga nangu ne yàlla la moom te ci yàlla ngay delluwaat. nekku ne ku faatu rek la ñu war a wax loolu, waaye bépp musiba bu la dal rek, koo xam ne dafa génnoon wala dafa bàyyoon ba mu yaakaar moo ci nekk, mbay ma yàqu, wala otoom def choc, oto ba yàqu, ak njabootam ay tawat dal leen, loolu lépp dañoo bëgg nga wax baat yooyu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. waaye muñ nag li ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax mooy as-sabru inda sadmatil ula, mooy jamono ji la musiba bi dalee ci saase fa ngay muñe, waaye doo dem ma ñàkk pexe nag naan maa ngi muñ. soo defee loolu doo ci am benn tuyaaba. kon da ngay muñ ci saase, bañ a nekk di jàmbat ak di def loo warta def. te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne inna izamal jazaa'i maa izamil bala, mooy ngir nga am ak fay gu rëy yowmal xiyam day ànd ak nattu yi rëy. maanaam ki la ëpp ay nattu daal ci àdduna moom moo lay ëppale ak fay yowmal xiyam. li ko yàlla di fay yowmal xiyam daal dañoo wax ne sax ñi yàlla dekkoon ay nattu fii ci àdduna su leen yowmal xiyam su leen yàlla di fay, nit ñi dañ leen ñee ba bëgg ñoom nattu yi leen dal seen kaw. te suñu borom mi ngi wax ci beneen ay ci alxuraan ne inna allaha maa sabirin, yàlla mi ngi xam ne mi ngi ànd ak muñkat yi, way muñ yi. am na ku ñuy wax Shurayh, bokk ci gaañu baax ña, yàlla na ko yàlla yërëm. moom day wax ne su ko yàlla tegee musiba, su ko yàlla tegee nattu, nee na day sant yàlla ñeenti yoon. day sant yàlla ndaxte li ko yàlla teg ci nattu métti maanaam musiba bi ko yàlla teg mënoon naa gën a rëy. lépp lu la yàlla teg rek, moo xam ne dalaa teg tawat wala ak ñàkk, lu mu la teg mënoon naa gën a metti. kon gënta comme fi la ko yàlla yemale rek te mënoon naa gën a metti, moo tax nee na day wax alhamdulilah, maa ngi sant yàlla. ñaare ba itam nee na day sant yàlla ci bi mu ko wërsëgalee mu mën a muñ, ndax ñëpp mënuñoo muñ. am na ñoo xam ne duñ muñ te ñàkk gee muñut du tax natt bi teggeeku. nga xam ne kon soo muñut nekk di ko jàmbat ak lu ne nga wax ko, force la lay dal te doo ci am benn tuyaaba. soo ko muñoon nag am ci tuyaaba. kon nee na day sant yàlla ñaareelu sant gi ngir ne yàlla defal na ko mu mën koo muñ. da koy sant ñetteelu sant gi ngir lim dellu ci yàlla, daal di wax ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. loolu da ko ci sant mu ñetteelu sant. ñeenteelu sant mooy da koy sant ba li ko yàlla nattoo def ko ci diineem, ndax yàlla mënoon naa nattu nit, nattu bi dal ci sa kaw diine nga xam ne yow da nga nekk koo xam ne doo julli wala doo def li yàlla di digle, wala da ngay nekk ci def yu xaram yi. yàlla dimbali la ba li nattu bi nekkul loolu, yaa ngi julli, yaa ngi def lu baax, yaa ngi mooy ci aram yi. nattu bi ci àddina la wala sa mbirum yaram la yem. loolu da koy sant yàlla muy ñeenteelu sant gi. ñi xam ne li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon mooy ashaddu nnaasi balaan al anbiyaau thumma al amthal fal amthal yubtala rajulu ala xasabi diini. ñi gën a métti ay balaa ay nattu ci nit ñi mooy yonente yi ñi yàlla yónni, tege ba ñi gën ci nit ñi. nit ki daal lim ci teg sax mooy yubtala rajulu ala xasabi diini, mooy nit ki dañ koy nattu ci kem diineem. fi sa diine toll, fi sa ngëm toll, ci la li yàlla di nattoo. am na ñoo xam ne su leen yàlla nattoon yenn natt yi nañ cee jaara weddi, ñooñu ci yërmande yàlla mooy du leen teg yenn natt yi. waaye am na ñoo xam ne seen ngëm yegg na ci natt bu ñu mën a dajit dañ koy mën a dékku ngir seen ngëm moo fa yegg. ñu mën cee tudd suñ sëriñ suñ Tuubaa radiyallaahu anhu, natt yim daj ak lim muñ dinañ ci ñëw, dinañ ci wax. loolu fa ngëmam tolloon moo waral loolu. kon ñu xam ne bokk na ci muñ ci tawet yi lay dal
feebar yi lay dal yàlla teg la feebar bokk na ci muñ yi lislaam sàkku ci yow nga muñ ko te muñ googu itam dafa nekk loo xamee ne yàlla dina ci jéggal say bakkaar dina ci bindal yool. am na xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam boo xamee ne ñëw na ci muwatta imam malik boo xamee ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da cee wax ne su jàmm bi feebaree su jàmm bi wéradee yàlla day yebal ci moom ñaari malaaka daal di wax ne xool leen lan la sama jàmm bi di wax ñi koy seetsi suñ ko seetsee daal lan lay wax. su fekkee ne ñi lay seet si ci tawat ji suñ ñëwee daal da ngay wax ne waaw sant yàlla rek maa ngi sant yàlla daal di maanaam daal yaa ngi muñ daal di wane ne yaa ngi muñ yaa ngi sant yàlla. malaaka yi dañuy jël wax jooju yóbbu ko delloo ko ci yàlla yàlla nag moo leen gën a xam sax ne yow li nga moo leen gën a xam ba xam yow da ngaa sant wala ba xam da ngaa muñ wala muñoo yàlla moo leen ko gën a xam. waaye yàlla mooy doxalee noonu yabal malaaka yi suñ ñëwee dégg ngay sant ak a muñ dañuy jël wax jooju dem yóbbu ko ci yàlla dem wax yàlla ne sa jaam bi de moom mi ngi muñ. su ko defee suñu borom day wax ne sama jaam bii de su fekkee ne dama ko fekkee ne faatu na daal ci tawat ji naa ko tabbal àjjana su fekkee ne wéral naa ko ba mu wér it dinaa ko jéggal ay bàkkaaram tudd yeneen xéwal yoo xam ne tamit dina ko defal. kon loolu di wane muñ solo su mu am ci lislaam. am na xadis boo xam ne sax yonent bi sallallahu alayhi wasallam da cee wax ne lépp lu dal jullit bi donte ak dégg moo la jam sax nga muñ ko loolu yàlla da ci yëkkati say daraja yàlla da ciy jéggal itam say bàkkaar. naka noonu itam su la yàlla tegee feebar nga muñ ko ngir yàlla jëf yu baax yi nga naan def laata ngay tawat xamal ne soo tawatee doo mën a def mënutoo la nga mënoon waaye jëf yu baax ya nga naan def teewut yàlla da lay bindal tuyaaba ja. am na ci xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko yonent bi da ciy wax ne malaaka yi dañuy wax ne suñu borom sa jàmm bii de téye nga ko maanaam tawat na feebar na ba mënatul la mënoon jëf yu baax yi mën a def mënatu ko suñu borom ne bindal leen ko lam daan def. loolu nag mooy su fekkee muñ nga ngir yàlla. comme niñ ko waxee woon muñ da ngay muñ ca saase ndax am fam jigéen goo xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko romb ci bàmmeel da ko romb ci armeria muy jooy yonent bi ne ko na nga muñ. jigéen nga daal di wax ay baat naan ko li ma dal dalaa dalul rek te boobu xamul ne yonent bi lay waxal. ba mu fa jógee ba xam ne naka de yonent bi moo ko romboon sallallahu alayhi wasallam ci la dellu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko wan ne ko xaw ma ne woon yaa wax ak man waaye léegi muñ naa. yonent bi ne ko innama sabru inda sadmatil ula muñ dal ca saase lay doon maanaam da ngay muñ ci saase waaye doo dem ba ñàkk pexe ne da ngay muñ loolu soo ko defee doo ci am benn tuyaab. kon ñu xam ne bokk na ci jàmm bi li mu war a muñ kii nga xam ne dafa bëgg am soxna mu tëgg ko ticc mënta fexe ba am ko moo xam ak ñàkk moo ko waral wala dafa jàppandegut wala lu ko mën a waral daal yàlla dogal na mënugu ko am bokk na ci li lislaam digle mooy nga muñ te yàlla tax ba keroog yàlla di ko sottal. wala jigéen gi bëgg am borom kër lool mënta fexe ba am ko kooku it na muñ te yàlla tax maanaam muñ gi nag tekkiwul ne da ngay bañ a def sabablu kon kenn ku nekk moom da ngay sabablu waaye nag ba keroog muy sotti daal muñal xam ne lu la yàlla teg la. naka noonu kii bëgg am doom moo xam góor la moo xam jigéen yàlla sottalu ko ñàkk gi am doom gi xeeti musiba yooyu yëpp xeeti natt yooyu yëpp it lu lislaam sàkku la ci yow nga muñ ko. kon ñu xam ne àddina su fekkoon ne mën nga fee nekk te doo muñ kii yàlla gën a bëgg ñëpp te mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam kon yàlla du ko jaarale ci yu métti du ko teg yoo xam ne da koy muñ ndax moom la yàlla gën a bëgg te moom dafa muñ yu métti yoo xam ne yàlla teg na ko. bokk na ca muñam gu rafet ga sallallahu alayhi wasallam bis muy julli ay noonam yéefar yi ñëw jël sébbaritum giléem sotti ko mooy giléem guñ mbaqu giléem ya cay nekk ay neefare yaak dem kër yooyu loolu lañ jël sotti ko ci kawam bokk ci muñ gu rafet gam muñoon sallallahu alayhi wasallam. bokk nañ ca muñam gu rafet ga moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn bis muy julli ci kaaba gi am ci yéefar yi ku ñëw xoj bu méttee métti loolu bokk na ca muñam gu rafet ga. bokk nañ ca muñam gu rafet ga moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na toog ñetti weer
daana toog ñaari weer wala ñetti weer yoo xam ne cin du tàkk këram, mooy ne duñ fa togg. maanaam daal amul woon alal yoo xam ne bis bu nekk daan am dépense. léegi la daana toog ñetti weer yoo xam ne du am dépense bu mu joxe, nga xamee ne waa këram li ñu daan dunde rek mooy ndox ak tàndarma rek. xeeti coono yu métti yooyu yëpp bokk na ci muñam ga. su daan julli guddi di naafile daan na def xiif daan na ko jàpp, du am lum lekk ba tax muy jël ay xeer di ko takke biir bi ngir mën a taxaw di julli. bokk na ci muñam gu rafet ga sallallahu alayhi wa sallam xeex yi mu doon xeex ci yooni lislaam kenn xamul nu mu toll, nekk ay xeex yoo xam ne bu ci ne sa bakkan mën na cee des, waaye day dugg di xeex ànd ak njàmbaate gu rëy, du daw du dellu ginnaaw ak lu mu ca mën a daj. ñu ko ci daan gaañ daan ko ci lor lépp da ko muñ, ànd ak ne moom mii kat moom la yàlla gën a bëgg ñëpp. fekkoon ne am na kenn koo xam ne daal waroo muñ moom lay doon, ndax moom la yàlla gën a bëgg ñëpp, waaye li ko suñu borom di bëgg-bëgg dafa muñ, kon waxuma laa keneen ku dul moom. bokk na ci muñam gu rafet ga sallallahu alayhi wa sallam doomam yëpp dañoo faatu ci ak dundam. doomam yëpp ci kanamam lañ faatoo ba mu des kenn muy Fatima rek moom la fi bàyyi ci doom, waaye doomam yëpp dañoo faatu sallallahu alayhi wa sallam. kon loolu ay misaal yu ndaw la rek ci ak muñam, waaye ak muñam ëpp na loolu fuuf. lim muñ moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gën naa metti loolu, gën naa bari loolu itam. am na ku ñuy wax xabaab ibnul arat bokk ci saxaaba yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na benn bis dañoo ñëwoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko jàmbat, ñun jullit ñi sonn nañ, coono yi ñu daj, ndax njëlbeenu lislaam doog a door metti woon na. jullit ñi daj nañ lu nekk, tooñ ku nekk tooñ nañ leen ko, yu metti yu nekk def nañ leen ko. ñi ñëw ci yonent bi di ko jàmbat nag, di ko ñaan nag, naan ko nag dañoo bëgg nag nga ñaanoon yàlla nag, wax dëgg yàlla sonn nañ. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen xamal ne bu leen yàkkamti, muñ leen te yàlla tax, ndax ña leen jiitu woon ci xeet yu njëkk ya am na ñoo xam ne ñu jullit yu njëkk ña ñoo xam ne gëmoon nañ diine, am na ci ñoo xam ne dañ leen daan jàpp gas am pax dugal leen ci, jël ab si yooyu ñu daggee dénk yi xar seen bopp yi ñaari xar. te lu metti loolu ñu leen daan def daaw tax ñuy dellu ginnaaw ci seen diine, daaw tax ñuy weddi mukk, waaye dañ ko daan muñ te yàlla tax. kon nit daj na lu ne ci ak muñ. kon ñu xam ne nekku ne aaya ji rek ci la suñu borom di déggalee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy muñ, nekkut ne wali rabbika fasbir rek la koy muñ loo, waaye bari na ci alxuraan lu mel ne waxi suñu borom wasbir xataa yaxkuma allahu fa xayrul xaakimin. waxaat na ko ci beneen aaya ne ko fasbir inna al aqibata lil muttaqin, mi ngi koy muñ loo ba tey. ak wasbir fa inna allaha laa yudiu ajra al muxsinin, mi ngi muñ loo yonent bi. mi ngi koy muñ loo ba tey naan ko wasbir wa ma sabruka illa billahi wala taxzan alayhim wala taku fi dayqin mimma yamkurun. mi ngi koy muñ loo ci beneen aaya ba tey naan ko fasbir ala ma yaquluuna wa sabbih bi hamdi rabbika qabla tuluu shamsi wa qabla gurubiha. mi ngi wéy di ko muñ loo naan ko fasbir inna waada allahi xaq wala yastaxifannaka alladina laa yuqinuun. wax na ko itam ne ko isbir ala ma yaquluuna wadkur abdana daawuda dal aydi innahu awwaab. wax na ko itam suñu borom mi ngi muñ loo yonent bi naan ko fasbir inna waadallahi xaq. mi ngi koy muñ loo ne ko itam fasbir kama sabra ulul azmi min ar-rusul. yonente yi gën a baax ci yonente yi ñi ñuy wax ulul azmi, suñu borom mi ngi wax yonente bi na muñ comme ñoom nañ muñe woon. mi ngi koy wax ba tey naan ko wasbir li xukmi rabbika fa innaka bi a'yunina. waaye suñu borom yemul ci loolu, mi ngi wéy di muñ loo yonente bi naan ko fasbir sabran jamila innahum yarawnahu ba'idan wa narahu qariba. mi ngi koy muñ loo naan ko wasbir ala ma yaquluna wahjurhum hajran jamila. waaye mi ngi wéy di ko muñ loo ba tey naan ko fasbir li xukmi rabbika wala tuti minhum aathiman aw kafura. kon ay alxuraan yi nekk ci alxuraan di muñ loo yonente bi di digle muñ, di ko digal yonente bi di ko digal jullit ñi, kenn xamul nu mu toll ak tuyaaba ji suñu borom di digee ak li ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam di wax. kon li ci topp mooy wax suñu